5万块钱。55 05 86 56 08 ok léegi numéro baa ngi nii ah képp koo soxla na nga woote na nga envoyé WhatsApp directement mais bu ci kenn woote nag di laaj geneen wudu oto suñu laaj geneen wudu oto du nga tontu parce que oto jaay oto moo tax ñu ubbi numéro bi dégg ngeen ok mi ngi nii ah cëga dosa 52800八。bii dof na de bii 5 millions ngay jar 20年的那个。 5 millions 2020 la 2020 waaye oto bi toj na de bo ah MG ah 5 millions ngay jar en fii Chine donc ku ko bëgg na ma def si 这个是油车还是混动车？啥？油车还是混动车？这个是油车，蓝牌的就是油车。 OK， 我看下是啊。这个是20年的吉利远景 S1，3万8。bii jéggi nga 4x4 SUV mi jar 3 millions fii Chine ah Panamera ngi nii nag 11年的多少钱12万8。 2万8 12万8。 12万8对。 ah bii Panamera la ah yii ñoom waa ngi sekk ak ñoom di dawal quoi bii 12 millions ngay jar fii ji ñeent啊，11年的。 yii ñeent 对。 waaw 这个是 2011 la de mais xam naa peut-être ku koy jënd da nga koy mité Gambie rek ah kii moom Porsche moom kii du caaxaan moom ah ho bii dof na 11 millions ngay jar donc ku ko bëgg na ma def signe aussi waaw Porsche la Panamera 这个是 bii Audi la 13年的一个 A4，3万8。 bii Audi la A4 2013 mi jar 3 millions 500 ku ko bëgg na ma def signe 3 millions 500 wa 3 millions 500 ku ko bëgg na ma def signe 3 millions 500 OK 这个福克斯的话9000块钱。 Ford Focus bi 900 000 lay jar ji ñeent 这个几年了？这个14年的。 14年的。 2014 la malheureusement mënu dugg mais nag ku bëgg a def 不好意思，这个是13800，不好意思，报错了。 ok bi 1 million et quelque rek 1 million 100 BMW bi moom toj na bi ñaata 这个多少？ 这个19年的宝马320，10万8，就改了脚牙避震4出尾喉排气。 10万8对，10万8。色还是血？10万8对。 bi 改了moom 4出尾喉排气。一几年19年。 bi 2019 la BMW 2019 10 millions lay jar 这个是11年的那个 C11，这个2万3800。 Mercedes bi 2 millions lay jar mais 11年的。 11年对。 mais 2011 quoi 这个的话是13款的甲壳虫5万8。 bi 5 millions lay jar mooy Golf bi ok 这个呢？这个是17年的 C200， 7万8。8万8，这个8万8。 bii 2017 la Mercedes 2017 mi ngi jar 8 millions fii Chine waaw oto bi rafet na moom kii moom jar na ko moom kii moom ku def sa xaalis doo ko perte ah macha allah 7 à 8 millions Chine 这个是 man 300 000rek laay laaj dégg ngeen 20年的 A200L， macha 这个是10万9800。 bii 2020 la ah bii Mercedes bi doj na de ko boog Mercedes-Benz de ça 10万9800。 bii 10 millions lay jar bii 2020 la bii moom mun na dugg Sénégal donc ku ko bëgg mun na ma def signe ah ok léegi man sama 300 000 kese laa laaj service transport bokku ci douane bokku ci transport dina leen wax ñaata la parce que jamono yi bokkul jamono yi ngeen defal transport du bokk il faut mu leer parce que Sénégal dañu bari ay kii
这个的话应该在 jamono ñi 6万八 transporté bokkul bii 6 millions lay jar BMW bi ci nga多少钱6万八， 6万6万八， 6万八对，这个没定价吗？这个是几年的车这个是18年的，啊 B 的 OK这个是14年的沃尔沃 S60 3万八3万八 B Volvo i 多少，14年， 14年 2014 3 millions lay jar mais dépassé na quoi loolu problème bi xanaa jéem ko dugal ay Gambek Touba yooyu rek loolu Mauritanie 11年的君越12800， sama oto baa ngi nii bii laa jëkk am fii bii ñaata la 11年的君越 2011 la 12800八， 2011 mais 1 million lay jar 1 million de francs CFA lay jar bii transport ñëwagul dédouanement ñëwagul na leer dégg ngeen ah ngeen wax ni non 1 million nga ma waxoon déedéet transport ñëwagul dédouanement ñëwagul transport mun ma leen ko wax parce que xaw ma kañ ngeen di jënd oto bi bis ma xamee ban bis ngeen di jënd oto bi naa leen mën a wax transport ñaata la parce que transport day évoluer tout le temps 15年的 K5 4万八， douane aussi yéen a koy defal seen bopp Sénégal 2.0T dinaa leen yónnee détail oto bi yëpp ngeen wax ko wan ko seen douanier mu war seen transfert mu wax leen ñaata la leen ko indilee. 这个13年的霸道15万八， 15万对，13年的霸道13年普拉多， kii Prado la对， waaw Prado bi toj na de daa wow koŋ sax de saw 15万八， xaw na seer nag 这个锁了，不好意思，去拿下钥匙。 mais mais bu yow 这个就锅里边的。 waaw bii daal ay 12 millions la wax Prado bi mais mënu dugg Sénégal 这个是ok 23，这是24款，我看一下，稍等。这是24年的，24年的GLA 200 15万八， 14年的对，嗯24年的24年23年年底生产，24年上牌， OK 多少钱15万八， 15万八 bii 15 millions lay jar bii 2023 la 这个能注意开吧？ waaw bii 2023 la ah bu doon ay chinois ngeen nag day yomb mu ngeen koy defal prix yu yomb lebal leen ko Tesla 这个 Tesla 多少这个特斯拉就跑过滴滴的，跑过出租的，21年的，哦10万9千八， 10万对4万还是10万10万10万9千八，21年的10万10万10万， ok bii 10 millions lay jar Tesla bi 10 millions lay jar 10 millions lay jar ah Tesla bi dafa rafet sax Tesla 3 bi la这个呢17年的 GLC C260，这个是底价是12万八， 12万八对17年对， bii 2000这个查一下， Mercedes bi 2017 la mi ngi jar 10 millions de francs CFA fii Chine donc ku ko bëgg mën na ma def si 这个宝马呢16年的X3，暂时还没定价，这个要的话9万八， 9万八对， 10年的不是16年的16年的， ci 2016 la mi ngi jar 9 millions 9万八， BMW 像这 bii 个的 Audi 话bi 18年年底19年上牌的，这个16万八， waaw bii 2019 la Audi mais mi ngi jar 13 millions CFA 这个 CT5是22年那个带 BOSS 音响的，这个是13万八， 13万八对 waaw bii nii nag Cadillac la 对， 2000 ci ji ñeen 22年2022 Cadillac 2022带 BOSS 音响多少钱13万八， 11 millions lay jar
CFA. 在 Boss 影响。 11 millions lay jar Cadillac 2022 11 millions lay jar yi moom jar na ko moom yi moom raskiri Cadillac yi moom jar na ko yi moom jar na ko boo ko paasalee 2 millions ñu dédouané ko 3 millions 500 ah da ngay am oto bu baax de oto bii bu beesam mi ngi jar ay 30 millions 这个是13年的525啊。 100 年 对，你要的话6万8。 多少钱6万8。 bii 6 millions lay jar Mercedes mais 2013 la malheureusement loolu mooy cat bi quoi 2013 mooy cat bi 这个的话是